بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله نسأل الله تبارك وتعالى الإصلاح الإخلاص والتصديق mbok yi ñu ngi leen di nuyu di sant borom bi subhanahu wa ta'ala di ko ñaan selal ak deggu ba xewat nañu ñu ñew ci sunu dars al aqida ñu andon ci ak haqiqatu tawhid alhamdullilah tay moy bindu bu mujju ci tere bi lolu sant borom bi la subhanahu wa ta'ala bindu bi guddut ben conclusion rek la def ngir ñaaxate buñu ci paré nak ñu waxtaan ci bantéré lañuy dor inshallah kon mom cheikh bi Muhammad Hassan mu neñu al khatima nas'alullaha husnaha mune fiñuy mujjé mune ñu ngi ñaan yalla yalna rafet julit bu ne warna baril limuy ñaan husnul khatima bi maana famuy jéxalé nek lu rafet ndax té nit ki yub'athu ala ma mata alayhi nit ki buñ koy dekkal ci limu deewé won lañ koy dekkalé kon yalla nañu yalla faat ci tawhid kon Muhammad ibn Hassan mune sama soppé yi ci yalla lol la tambalé ahibati fillah sama soppé yi ci yalla li mu djublu ci yañu defone lepp ci lim ñu jangal ci qawaid haqiqatu tawhid mu ne li moy téré bima tuddé haqiqatu tawhid tawhid deug deug mu ne li moy allati yajibu an tastaqirra fil qulub mu ne li mo wara sax ci xol yi wa an ya hulaha al muslimun mune julit yi wala an yuhawilaha al muslimun mune julit yi war nañu ko walbati ci seeni dundin ila manhaji haya lolu nek sen programme de vie wala système de vie mune lolu tawhid la wara don mune wala raib sikisa ka amul de anna hadhihi al khutwa al ula ala tariq ba'th al ummati min jadid mune sikisa ka amul li moy jego bu ñeuk pour dundalat xet wi pour xippi wat seni beut pour yewat ngeum ci ñom ak ciofel kama kanat awwal marra mune ni mo amé won ci yoon bu ñeuk ba ci digante sahaba yi mune li dong mo len dundalo moy at tawhid dong kon bo setlo yunus bi sallallahu alaihi wasallam wahyu bu ñeuk be ci wahyu bu mujju ñaar fukki at ak ñett fukki at yeb ala tawhid fukki at yeb jëmba tawhid be lolu sax ñu soga jëm nak ci ponk yek atay yek jëflante yi
kon lolou limuy woné du jahan mo taxone ñu deugër keum dara du taxaw seen kanam parce que ci li lañ leen yar ci li lañu jaar keneen ku ñu yar ci lolou itam da ngay ne kekk mune nak wa hadzal amalul kabir mune lolou itam moy yaakar bu mag bi waya nak yahtaju ila juhdin jalil wa sabrin jamil mune waya nak lolou da laaj effort effort bu mag ngir ñu yegg fofu waye da laaj in muñ bu rafet ngir ñu man ko dekkou mune amanatun azimatun natuqu biha unuqa kulli muslim mune tawhid bi moy kollere bu mag ñung koy wek ci dokku julit bu ne wala ci batu julit bu ne mune ñu ngi wek kollere bobu ci batam mune jotna falaqad han wa bihaq jotna deug deug nak waqtul amali wal bazli wal ata dun tawanin aw kasal jotna nak jotna ñu jog taxaw joxe te bumu andak sedal waye bumu andak tayal kon jotna kep ku gem tawhid bi yeugal ko mu taxaw mu ne fa innal ladhi ya'ishu li nafsihi faqat qad ya'isu mustarihan walakinahu ya'isu saghiran wa yamutu saghira wa laysa al muslim kadhalik mu ne kep ko xamne da fas yene dundu ngir bopam dongo mune a koku dey dina dundu ci noflay rek waw koku du am choono nga xamne mom bopam rek mune koku amana du am choono ci dundinam mune waya nak dey dundu nek ku tuti ku doyadi waya dey faatu itam nek ku tuti ku doyadi parce que bopam rek mune lolou demul mune julit warta mel nona julit warul mel nonu da wara dundu ngir ñepp te lol ci tawhid dong la xej mune fa hayya kaylin taharrak falaqad jaa dawruka ayyuha al-imlaq al-hanun mune yegul sat waxtu jotna yegul sa ay ñewna yow ki nga xamne ku deugar nga way ku am ciofel nga nak mune kon jogal sa ay ñewna hayya قم ودثر العالم كله ببردتك ذات الابق المحمدي من جوغال جوغال تخاو بول توغاتي سبب مو ياتو بي سولال كو ادنا بي ييب دثر بوب مو جيل كو nga solal ko aduna bi yeb waye nak mbubu bu deuguer la ndaxte mbubu bobu moy yaronte bi sallallahu alaihi wasallam moy sunna ab yaronte bi sallallahu alaihi wasallam mune fexel nga sangu ko aduna bi yeb hayya kay dumal alama kulluhu ila sadrik mune jogal jël aduna bi yeb nga taf ko ci sa deul wasmi'hum khafaqat qalbika alladhi wahada Allah jalla wa ala mune ndaxte yoy ñuy deg yeugatuk sa xol bi nga xamne yalla dong la wetal kon ñepp taf leen ci sa deun
bañu deug sa xol bi ni muy fogué nga xamné na muy fogué moy ahdul ahad wala wahidun wahid non lay yingo alam bi yep xamné ahdun ahad alam bi yep xamné wahidun wahid moy tabaraka wa ta'ala hayya wa asqi ad-dunya ka'as al-fitra litahya ba'da mawat wa litruwa ba'da zama wa lituhda ba'da dhalal kay jogal munen nandalal aduna kasu tauhid al-fitra moy tauhid nandalal aduna kasu tauhid ngir ñu dundat gannaaw bañu déwé bi maana ñu yek gannaaw bañu ñaké yek yek ci yalla mune nga nandal len gannaaw bañu maré nga jubal len gannaaw bañu réré mune lolu tawhid dong moko man hayya intaliq ayyuhal muwahhidu sadiq hayya jogal kay demal yow ki nga xamne di nga wetal kenn ki te da nga deug ci wetal bubu li tuaddi dawraka alladhi min ajlihi khalaqa Allah khalaqaka Allah mune ngir nga joxe sa taxaway bi nga xamne motax yalla sak la te waxalon la ko lutax moy nga jam ko te ken man ta jamuti amul tawhid muné kon taxawal ci lola litumazziqa ghashawata al-kufri wa kayd ash-shaytani bi shu'a'in nur muné ngir nga xoti changa yu kafir ak pexeb shaytané ci leru tawhid té lèr gogou moy al-qur'ani wa an-nabawi lèr bo xamné ci qur'an la soké ko lèr go xamné ci sunna la soké ko mu xoti murayu kéfer ak pexeb shaytané hayya falaqad ana al-awan litafi al-bashariyyah ala yadayka marratan ukhra ila manhajillah hayya jogal jotna anal awan moy jotna ngir ngay yewat domo adamay benen yon ngir nga delo len ci programu yalla gannaaw ba nga xamene ba ada an ahraqaha lafal hajiratil qatil mona gannaaw ba nga xamene lak nako won gannaaw programu yalla bobu nga xamne delay song wa arhaqaha tulal mashi fitihi wazlam mona nga xamne sonu nañu ci rir bu yagga yagg ak ci lendeum bu yagg ndax ñu genn ci wa ba'da hadhihi rihla al-tawila fi rihab at-tauhid mune ci jog bu guddu bi nga xamne tukki nañu ko bañu tambalé téré bi be légui mune fofu nak atadarru ila Allah ma ngi toroxlu ci kanamu yalla an yaruddal ummata ilayhi raddan jamila ngir mu delo xet wi ci bopam mom yalla delu win bi gëna rafet wa an yaqirra ayunana bi nusratil islam mu dalal suñu xel mu fessel suñu bëkk ci ndimbal bi muy jaglel islam
wa azzal muwahhidin mu daldi degeural teral ñiko nangul kennam ki wa an yushrifana wa iyyakum jami'an bil amali li hadha ad-din ñun ñepp borom subhanahu wa ta'ala jaklel ñu man ak yeen ñun ñepp ci suñuy jëf na nek taxaw diine bi munela wa akhiran fi may tenke ayyuhal kiram yen mbok yu teddi unshidukumullah ma ngi len di wo ci yalla ma ngi len di wo ci yalla man wajada fi kalami zaykhan aw naqsan aw khata'an kep ko xamne and nga man ci tere bi te ga gis samay wax amna jeng wala amna lu ci dess wala amna njumte fal yahdi ilayna as-sawab wal haqq na gaaw ñu wax ñu lan moy deug lan moy njub bu ko defé de nashkurullah sa'ya nañ ko sant lol ci jëfam juju wa nad'u lahu bi dhahril ghaib te dinañ ko ñaanal fu mu fekkewul wa nuqabiluhu bil qabul te lamu wax dañ koy nangu wal izaan te dañuy wamatu jëm ci lamu wax wal inqiyad wa taslim te dañuy nangu wallahu wahdahu huwa al alim bin niyat mune yalla dong mo xam yene yi wa ila allah subhanahu wa ta'ala mune jëm ci yalla momu amuddu kaffa daraati wal ibtihal ci lay yekete samay loxo loxoy toroxlu loxoy yekati kaddu yalla an la yaj'alahu hujjatan alay yawm al ahwal magi ñaan yalla bu téré bi nek lay ci sama ko besu jafé jafé ya wa an yarzuqana wa iyyakum mang koy ñaan yalla ñu wërsegal ak yeen al ikhlas fi al aqwali wal a'mali wal ahwal yalla ñu wala wërsegal selal ci buñuy wax selal ci buñuy jëf selal ci bép tollu way bo xamné ñu ngi ci wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam al faqir ila afwir rahman muhammad ibn hassan kon li lañu teunkel ci teunku téré bi li lañu ñaanal kon ñu ko koy dello ñun ño bokku top téré bi bi iznillah borom bi subhanahu wa ta'ala baaxé ñu féké bé nga xamné téré bi jéxal nañu ko té la chaque japp nañu né amna ñuko féké won bañuy tambalé xejna tay féké wuñu bañuy jéxal kon ñooñu nga xamne loolu la borom bi sopp ca ñoom ñu ngi ñaan ci borom bi subhanahu wa ta'ala yal na leen jéggal xaaré leen aljanna ñun ñi nga xamne door nañu ko be jéxal téré bi yal nañu ko yalla nangul defal ñu ko ci mizanul hasanat baaxé nañu ñu ko tambalé won le 15 mars 2021 be 5 juin 2023 wi ñaar yu mat seuk ñaari at yu mat seuk yu tek juroomi wer wala bok jégué ko kon ñaari at yu mat seuk rek ndax té manké na fa la ñetti wer ak juroom ben wer yi yu manké kon ñaari at ak ñaari wer kon lolu sante borom bi la tabaarak wa ta'ala kon borom bobu lañuy sante diko ñaan liñu deg yal nañu baxé ñu jëfé la ca wër
ñun ñepp ñu bokk xamne mënuñu téxé luddul tawhid mënuñu am jamm luddul tawhid mënuñu jubok tabaarak wa ta'ala luddul tawhid mënuñu tedd luddul tawhid mënuñu muccu luddul tawhid ndaxte khuliqna li ajli tahqiqi tawhid ndaxte yalla daf ñu sak ngir deug deug ak tawhid ndaxte moy jaamu ko wama khalaqtul wal insa illa liya'budun sakewuma nit ak jinne ludul nañuma jaamu jaamu yalla moy ibadatuhu subhanahu wa ta'ala duna ghairi moy jaamu yalla duñ ko bolé ak lenn lolu moy tawhid te jox nañu fi ay misal sahaba ya ndeugar lay bañu amone be yalla ne geureum na len dig na len aljanna len dong la won moy at tawhid tawhid dong la won du lenen abadan fatte nañu juddu fatte nañu am am fatte nañu fañu dekk mëno nañu fogg deun makka lañu dekk ndax lol dina jëri la wa kala mëno nañu fogg deun ki ñu tan yoni ko ci ñun la bok ndax lol dina jëri la wa kala lenn ci lolou du jëri mo taxon yoy yepp ñu dal di ko fatte dégager ko li leen dajalé won moy la ilaha illa allah yalla don be bilalul habasi ne ko ko tedd ci sen digante salmanul farisi ne ko ko tedd ci sen digante yonentubi sallallahu alaihi wasallam ak ki nga xamne moy zaid ñu tudd ko ci alquranul karim kon yoy yep du chaxan kon ndeger lay bobu taxaway bobu xed wi munu ko am ludul dañu delu wat ci tawhid la len di bolé moy tawhid tay nak shaytané jafé jafé rir ñewna ben légui dañuy téré nañu dajé ci tawhid légui lolu mamnu dañuy téré nañu dajé ci tawhid dañ ko téré téré nañu lolu ñu li dajalé doom adamay waru nek tawhid téré nañu parti buñu fondé ci tawhid day indi fitna day indi musiba day kagn la tawhid indi fitna kagn la tawhid indi musiba kagn ban at tawhid la yati illa bil khair wala yati illa bil amn wala yati illa bil tahabub wa ta'awuni ala al birri wat taqwa tawhid du indi makludul jam du indi makludul security du indi mbokk luddul dimbalante te yalla tax te ñu tek ko ci deug kon mbokk yi lool moy tawhid kon señ bi wonañu ci tawhid mo lay bëgg lo jamm ragal lo la fitna mo lay bëgg lo mbax ragal lo la mon mo lay bëgg lo deug ragal lo la safan ba mo lay degg lo manu tere la safan ba mo lay beug lo nga beug ngir yalla dong nga fatte intérêt way lepp luñu dajalé luddou tawhid dajé intérêt lañu dajé bu intérêt ba reccé rek jeexna bu deug ñëwé do ko wax parce que da ngay jeng jëm ci intérêt bi ko lolu fitna la lolu musiba la lolu torox la lolu delu gannaaw la al ahibba wa alaykum bit tawhid wassalamu alaykum wa rahmatullah.